amna luma defal lul duma ko tan mun nak lolou la luma man serigne touba mu waxat ni kullu sa'idin kharraha qasa'idi iblis qadi fasa bil asa'idi kon lolou bi ne day tektal na akhsu min dunya usadi ginan rek beydam munila kullu sa'idin jep aji texe kharraha ju gisna qasa'idi sama qasida fasa laqna bil asa'idi ci ngop bil qadi fasa tan ne sama qasida waxuma ko ko jang waxuma ko ko jënd waye nek ko gis doongu diko xol lo ci fas am ko ne lo yalla may dama doore jënd boko xolé kep lo ci fas am doon lolou ci kuul won man ma tab jaa dayu ko xidi da xol ko rek da muy sawé doon adrim be ko bind dina mu ko bind la amé yow nak bo da ñam yambar gëmoko do ci jërëñu sëriñ bi dem yoon mu waxat la ci bitay ni la wala asalu jaliban ma yanfa'u bila asan bihi wa inni asfa'u wala asalu duma tej man serigne touba jaliban di aji xecc ma lepp lo xey yelfa'u dina jeriñ te ekel ne ko ma fekk ma ngi ñu dulli jeriñ te ekel di fi tek rek ne ko ma gëm ma jox la ne gëm ma ak bëgg ma ak liggéeyal ma yett yi xamewuma ci taal be keneen ne ko ma gëm ma jeriñ la kuma bëgg ma jeriñ la kuma liggéeyal ma jeriñ la ku defu yett yi nak japp na njambu ci man ma japp njambu ci yow ne di nga dem ba reccu ko di reccu faat la mun la bila asan ci lulu lor bihi ci lolu wa inni asfahu te man dina ram man serigne touba dina ram ku len ram amul man dina ram ma len ko wax suma ci dom wa inni asfahu man dina ram mu nga wati ajaibu shaykh jang ngeen ko ci minanul baqa khadim tire ba jottam ajaibu shaykh muni nak rafaqani ci raga muni rafaqani illa aljinan jimu wali ci wa yasufi arrajimu xamna fofu la xecc gi leje nak fofu nak la xecc gi leje fofu xecc de bay bay tawil le way serigne mom leral na nani lim wax rafaqani and nak man illa aljinan ba aljana rafaqani and nak man jimu ñet illa aljinan ba aljana tawile rek arsu jim la wax lu bare serigne bi wax dina ko de bare wax dina di wax de nga muy wax na lele muni jalla rek fanwe rek ñet la djublu di nga wax muy jey sa dina dekk sa dina am sa dina ba bi wax jëm suñu ba bi wax am sa suñu dina taggo kon muni rafaqani and nak man bi mun ñet ilal jinani ba aljana ñet yi serigne bi leral nako watu fi asari lañu rajimu ku ñu jam ko li ci waye ñel ku dul man neena shaytané mom sori na ma waye and na ñet ba aljana motax shaytané sori na ma da ñet ñooñu ku ñu andal shaytané sori na ñet ñooñu moy yeen liman ak l'islam ak l'islam serigne bi ñet ñi la andal né loloy tolu bu yalla liman moy gëm yalla bu wër l'islam moy liggéeyal yalla bu wër ci ni mu ko diglé l'islam moy nga rafetan ko bu yalla taxawon na la défé ko ni do ci doli dara ñet yoyu moy tolu bu yalla lolo tax yonent bi ñew yépp lolu lañ do leral né ñet yoyu nak am na yow man ba aljana té dara néw ci mbéj yékkuma ci dara leral nako fenen muni sa'idallahu bi anni mu'minu wa muslimun wa muhsinun wa mu'min kon lerna sa'idallahu yalla ma sedel bopam fof mom yebal yonent bi yebal kuñu bind yalla ma sedel bopam moy yow serigne touba ma la sedel man mi la bind ni mu'minu ku gem nga muslimun julit deug nga muhsinu ku rafetal nga wa mu'min ci sax nga ci bedel ci sunna ko kay jeexna kon ñet yoy neena ma and ak ñu baajal liman ak islam ak islam muni la salamtu waxat nako fenen mun salamtu bil qur'an wal hadith wa bi tuqa asliyat al khabith salamtu damatna asliyat al khabith gannaay aji bon ci moy shaytan mun damatna gannaay iblis don xexi nit ni mun ñu ko foko damante mun bil qur'an ci al qur'an wal hadith ak hadith ne ci al qur'an ak hadith la damate gannaay iblis mun to la ka kenn ci ma jamanon tel len tolli tarafatu lay ni ci gem lu dolli tombe suuf ci gem bu nekk ci xol bo amul serigne touba ni iblis mun la tudara ndax dam na ay gannaay ndax serigne bi liggey ne xasi day gis texe liggey ne xasi day jang texe liggey ne xasi keur bu mu nek sax ku te yewo texe jalibatul maraqib dem ko liggey dañu keur bu mu nek fuñu tassuli mu tax te de nga musa ka mi ngoy wax kero la way jalibatul maraqib san ci gey gi yobalo mu wayu ni yalla ma ngi topalo jissuli da la ilmu khairat bi nusuli bu delu so fi man te toyul rawul ma xam nu mu ne serigne bi soobul mu ni bam de ba nagu absanu bu tuddu musa moko for jox mbeurma mu melni tay lako serigne bi talib mo xamni nu ngona serigne bi yari kokoy tekkal yalla na bindu soof geej goj lek ko leg
bi ñu soppé ba ma am ci wër mu dil ci aroptoïde gëj gi xamna Seigne Touba moy kan mom gis nga Serigne Mag bi mom du morom mom madam la sahida lillahi yalla sédel na ma ni bi anni naka man mu'minu ku gëm la wa muslimun ci ab julit la wa muslimun te ko rafetal la wa mu'minu te ko saxa te la kon nak yaqudu ni khawdal kiramil jimu wali fi wa nahwi taharrajim betay kon bi man l'islam al misan moy jimu bi señ bi waji leral na yaqudu ni na ma womat jim al jimu ñet ñoña khawdal kirami womatu ñu teddña waaw lin dinaani ba aljana muni wantaha jubluna rajim ku ñu jam ko te moy shaytané li ci wa nahwi jëm budul sama wal ndax neena shaytané len lay bëre fexé ba sa gëm fébal wala sa l'islam ñaaw wala sa rafetal nga duggal ci ñaawal waye bu la sété sét mënta yak sét yoy dara mu balax ndax yow do turga ndax sëriñ bi neena ba shaytané ñu yéé sét nga nekk ci mbirum muni la sa la sharika li fika mu bayyi la yow bokuma la kenn né bu fiké bune bu diké fekk la nga nekk ci yalla yi kessé muni la sabila li ilayka aw mo yoon wu jëm ci yow yow taxo ma jox né bu la fekké ngay laal ci yalla di laal ci mom nak mu xéxal ko koko taxaju mu xéxal yow ba délo ci bop dem nga wala inna ibadi laysa laka alayhim sultan yalla moko wax né sama inna ibadi sama jaami bop yi nekk jaam tuddu jaamu yalla na mo gëna yomb nekk jaamu yalla waaw nekk jaamu yalla xam nga lélé nit nekk jaamu banex jamono bo xamé sa banex xir la ci nga nekk ci li yalla téré jamono bobu yalla né dudul sama jaam jaamu banex mi nga jamono bo xamé sheytaane nax na lay ba nga nekk ci biggeem serigne bi néna jamono bobu nekk ko jaamu yalla jaamu sheytaane gi ci digënde bobu wa tax yalla ginaaw mo la bindu mo la mom digël la téré la nga lank lim la digël légui lim la téré té iblis mom bindu la mom la digël la téré la té lim la téré di li yalla diglé lim la digël di li yalla téré serigne bi né bobu né ñuk li yalla mi mom té diglé dé té téré diglé né té la ké diglé té mo tafano li yalla diglé di li yalla téré né kon kay dodo jaamu aji diglé ji diglé ci sañtal yaangi ci nga xamné maturu ku ñu nax la muni mota muni man muccina ci yoyu iblis tafsa sorina sorina li ci waye jëm ci kul man ne iblis dafa amul ci man fexé motax mu sorima iblis sorina ma ndax mënuma yakal dara waaw iblis sorina ma ndax mënuma yakal dara mën na nak turjiani layni wal fujari kawnu badil alamin aljari iblis melni dang ko ni iblis lutax mu sorila muni turji sama pak moy limu koy stélé turji sa pak ani la ini wolif ku ñu rebbuke wolif ku jari ak katchol manam jëf ju jëf du ñaaw ak koy ñaawal jëf ak setan ñet ñi pak bi leen fël ba ñu sori ma kawnu badiyil halamina moy nekku aji bind bindé wi jari sama dekkali né iblis mën da yek ci man ndax man dama dekk ak yalla ci kër yalla lay xé ci kër yalla lay yend ci lay fanam kon iblis mën da yek ci man waxan nako benen ni ayyatu minillahi inda jiwali iblis isnadaytuhu biya wali serigne bi motam muni nak man arada maskanam la yantahilu minhu illa ila aljannati allati wa'ida almuttaqun falyaskun fi awamirillahi aljamil ladhi hiya maskanul qadim muni man sakana fiha sakana mahi wala yufariquni ata yufariqa wal yantahil min manahillahi aljalil wala yaskunuha serigne bi deni ku beug keur ko xamni da nga ci dekk di sen no taxol di set say aajo di faju nga di dund ba de rek dal tay taxo dug biir aljana ne ko bëgg goom kër dekkal ci biir këru ndigal yalla yi ndigal yalla yi ne kër ko ku ci dekk neena di nga ci dekk ak man ne ku nekk ci ndigal yalla yi yaangi dekk ak man ne maskanul qadim dekkou kay serigne touba moy awamirullah ndigal yalla yi man takale fiha takana mahi ne ku ci dekk ak man wala yu fariquni te du sekkaliko ak man mukk atay faaruko ha ana fek fekli ko wala ngeel yalla neena nak ne ku beug rek ak man te do tekkali ko man neena sori tere yalla yi aljalili kay aji mak wala iskunu ate bu mu ci deuk ne ku deggul ci bi tere yalla yi do tekkali ko man ndax man tere yalla yi duma ko laal mukk motam lana akramanil batihu bil kitabi gisal turfi anil layni wal fujari kawnu badil alamin jari akramanil badihu nak kawnu badil halamin jari akramanil badih bil kitab badih momu moy tour wi nga xamni tour la waxe ni moy firi aji sos ji aji bindu ji badih motax
waxna len ko bataay len ko fay wer du juroom ñet fuk ak juroom ben loy def doota joom lo soti dina taxaw su de bo taxawal na taxaw te dem ba yag mu daan loy def itam doota joom bo de bind katup ay rapport ak yoy yep diko def doota joom ndax badihu lolo ko taxa jog mom mune nak akramani teral lama al badihu manam yalla aji bind ji ki fent bindé wi bind asama ak suuf teral lama bil kitab ji tirem bi nena yalla terale na ma alquran nena kenn ku nek ci yeen ñam wu neex la ñu fay berndele waye man dama gane yalla alquran la ma berndel ñu doonal na la mune la wasanu mi ñewal lama yit han jalibil hitabi walif luy bidj ay yedel ne yalla ar na ma ci luy waral yedel eulek husturi dallahi waridwan albasir fi kulli ma kuntu lahu bi usir madam la hustu laqna ridallahi ngeerumul yalla waridwan albasir ak ngeerumul kuñu beggal ci te moy yonent bi ngeerumul aji beggal ci te moy yonent bi fi kulli ma kuntu lahu bi usir ne lepp luma joxagn ngeerumul yalla nga ci lepp luma diglé ngeerumul yalla nga ci lepp luma deflu ngeerumul yalla nga ci lepp luma waxlu ngeerumul yalla nga ci laqna ngeerumul yalla ak ngeerumul yonent bi ci lepp luma juñ parce que mune turji anil mirai wal jidali duhul yal jannata bil abdali turji sama pak anil mirai wal verante wal jidali ak dagge nelay fil verante kat akup dagge kat ba duuf ci man duhul yal jannata moy sama dug gi may dug aljana bil abdali and ak abdali abdal moy ñet ñi xet khutbu xaw waxna len ba tay serigne bi dañu juroom ñoo ñu dootu genn kërëm mu ko lolo ko taxal dem ci geej bi way du may gënum doon wuti wat ci yalla né mi dem ci geej bi fekk na kamal la bu yag way khutbu sama ak ñent ñi ko dar néna ku ñu ñu jaa khalifa yalla khutbu sama ñent ñi ko dar rek ma nga bindu wani kum wa te yalla du def dara te yeguñu ko te luñu ñaan yalla mu defal ñu ci kum mo waxat la ni turti anil jitali wal inkari 3000 kitab sa askari mune turti sa pak bi may selal anil jidali ci dagge wal inkari ak weddi talazu ni takko gi ma takko al kitaba tire bi sa askari may borom kitab ne dama dekk ak alquran te diko jang nak kitabu al aziz sara wirda ne la dekk bima dekk alquran te diko jang kogu momay selal aji dagge momay selal aji dingat ak kuy weddi ak kuy werante mune nazarni llahu bila khislani wa atawajjahu wa tajaha al qasdu liman qalani nena nafar ni dimbali na ma lahu yalla bila islam fi ñun geccal ma ne yalla dimbali na ma dimbal lu woor man serigne touba te woor na ma ne yalla duma toroxal tay duma toroxal ëlëk itam ne watta jaha julluna al qaslu gacce go and ak toroxte liman khalani ñel sama bañ te ne woor na ma ni kuma bañ mom do taggu gacce tay te ëlëk lay raw muni turji anil ahradi wal amradi kawniya mahsuman mal aghradi ne pak bi may felal ay garal ak ay febar kew ni nek gima nek mahsuman di kuñu rafatale wala yusimu ko minna nas ne lañu joxal yonent bi kenn gadi du ko yalla rafatale mako ne du ngeen deg mukk serigne touba na dem len ci setal len ma docteur bu consulter ne kenn duma consulter yalla fagn na bu yag ndax mahsuman la kuñu musul la okki serigne bi dal doy dawar mun la laqanani talqina muhin mulhim hasamtani min jalibin li wahami lepp dalay wax ni la lepp dalay misal rek akramanil badihu bil kitab pour mo wan la ni xassida gi amu ci dara lu serigne bi ñaan jeewal ci bamu jeex lu serigne tibana yalla may ma nangam amu ci lu ma la ci wax dal yalla defal nako ba nopp dara lu serigne bi ñaan nekkul ci xassida gi ko deg mu feeku lu ñu ñaan degul dara ci xassida gi serigne bi na xassida gi bima koy defal amul dara lu may ñaanat lepp yalla may na mako dik jeul rek motax mu liggey ko nonu mune laqana mi sanama talqina muhin manam sak aji wahyu mulhimi ku yenkawal manam ni yalla di dikte yonent yi lama yalla dikte duma jum yalla mana bindel ni ma bind muhin la wax de aw hana wahyu la lay firi mune laqana mi dikte na ma mom yalla talqina muhin dikte ku ñi wahyu mulhimi ku ñi ilham betay ne wahyu ilham lay bolé ne lañ doon solé alquran ci yonent yi lañ makoy solé ba nopi dima ko solé dañ koy solé wal yu ma seddu ñaar yu motax nak hasamtani musal nga ma yow yalla te ar nga ma min jalibati wahami ci luy bidj ak joom ne lima bin lim bari bari wenn araf ñi wok neewu xam ngeen ni koku buñu won kuy dimbali du mana nek li serigne bi bind ci téré te wenn araf ñi wok ni grammaire bi yaqku fi amu ci wala maths bi wurtu teggu fi neena yalla ma aral ba fu yalla may dikti ni ma bindel ni ma bindel
te serigne bu mag bi mo xna wo serigne mudlamine djio serigne mudlamine lo astaghfirullah serigne mudlamine djio dagana mu ñew mu ni ko muhammadu bismillah dama la solo mu dik serigne bi djel ñaari fojam ni ko tegg su sele ko ci womi serigne mudlamine serigne mudlamine gis arab yi joge ci ko arab yi joge ci suuf mu melni ko serigne mudlamine yi dal arab yi na war di rabbo rek geej gi daw comme machine buy daw comme bo demal eco taw machine bi rap nonu mu gaawé mu koy def arab yi daw keuy yi rot arab yi daw keur yi rot melni taw ba yag serigne bi tegg ay tank mu ni keur set mu ni ko muhammad ndaxam yeemu nga def mu ni ko xana yeemu mu ni ko ndaxam mbak man kay wessna yeemu dama jummi mu ni ko ndaxam mo sunu mbir nonu ngeul nonu la demé laqna ni mohin li talbi li anbiya'ihi yalla momuy dikte rek yalla na bindal ni mu ni ko arab yi malaika ñokay sam way serigne touba li mu bind xam nga ni lo allah fi ben muftim nar bi wax wuldu budda neenama set nañu serigne touba nu ay kilibay nar yo xamni ni ko don set kenn ku ne halim nga arif nga abid nga afis nga serif nga tak yu la warihu nga salihu nga muy juroom ñetti grade ne ban lu set ci juroom bu ku lu set serigne touba ñu juroom ñaar bu ku ñu melni ñom ku ci nekk dund ñetti témer at mënu yo bind lim bind nit ku normal juroom ñaar bu ku ñu melni juroom ñaar bu ku ño xamni da nga nit ku normal nga mokal li ngay bind ne ko ne ku nekk dund lim bok mu wax ne mënu yo bind serigne touba bind ci nitu kété ma ko ñu ñom bot lañ di ndox am nga ni yo ñun diim ñu reñ bi mo serigne mi ne habba lil kitaba khayru mursali wa qad lil haditha khayru rusuli habba lil kitaba khayru mursali la wa qad lil haditha khayru rusuli neena habba ni soplo na ma al kitaba tire bi khayru mursali ngeen ji aji yonne yalla mi yonne ku ñu yonne ne mo bëgg lo al qur'an wa qad li wa matal na ma al haditha hadith khayru rusuli ngeen ji yonne léna alquran yalla mako jox ci loxol bopum yonent bi ñew tek ci hadith mu complet alquran ak hadith neemi ci sama loxo bi motax ma li jëfëndiko luma neex té luma ci joom duma ci gatt lam yanhuni ila dukhulil janna khayru busaratil ali fil min kon nak lolo mara lé lam yanhuni duma jublu man serigne touba ila dukhulil janna bopum may dugg aljana khayru busaratil ali luddun begum aje kowe ja fil min kay boromi xewal léna fi ba may dugg aljana mag do ngay lul mbegum yalla duma ko am fuma gestu mbigi yalla yak ma dara luma ci beug rek ko wat ma wacc sama kan te ci deug yi gu doy war la de lam yanhuni sajrun wala wa'id wa umri ila aljinani hidu lam yanhuni det dima jumlu sajrun ak jajju wala wa'id du ceglu ak tekku neena alquran jooni yowma yu manki ben ngi ci bu ci nek ko laal lu ñu téré wala nga wax ko wala nga jëf ko wala nga yéene ko tax mu jox né ay né yalla yëm nako yër benn bo xay ci ahmad bamba ko taxaju nepp la mel ni jigluuma sajrun ak jajju wala wahidu du téglu ak tekk yalla musuma jajju jajju moy mu jëm ci li ñuy téré tekk moy nga def liñ la téré won né na misapié o moko ci pays yalla yi wan mu ni wo muuri sama dund ilal jinani ba ajane hindu ak hit lay doon seug mu roxay firil leen ko non mu ko waxe rek la bis bu ne may ko bes joge ci yalla dik ci man te wax na len ci minan ni lin khada man khada ilayhi lawliya fi amali wa li fi waxawliya wax nako ci benen tire wax na len ci minan ni man serigne touba sama buma xeye xiwal yalla yep dañu dik fi ci touba ngeyam tok dima deglu kenn ku ne yaakar ni dina ko yitte wo neena ku tok ba ngon di yitte wo mu delok yaqare te yaak ci tela xey ci ngir yaakar dina ko yitte wo Allah bok kay serigne bi ko kay xam nga ni serigne bi mom mun la damam ta afhali li afhali shihab wajibta li minka bi mukhjil shihab damam ta tapé nga afhali samay jëf li afhali shihab ci jëfi sabay ne sama jëf ak jëfi ñent ñoo bok Abou Bakar ak Omar ak Ousmane ak Ali ñu defal yoon bamu gëreem leen ne bo bolé séri jëf mo sama jëf ni muni ba nopi nak waju ta tabe nga li ñeel ma bi mu ko jël sahab lu gatchel ay mir min ka ci tukki ci yow kon ko ñu ko wax dik na dañi tapé nañu dama jëf ci jëf ñent saaba ya ba nopi yalla buñal ma lu gatchel mir wu ma sa dal neena yenen may ñi ma béral loxo né buñu konté doxu taw gu ma sa dal bañu tukkal aduna sama may yoy ëpp nako waaw akramta ni ikrama man la yanfadu ma hinduhu fali sukuri akhiru akramta ni téral nga ma ikrama man terale terangay ko xey la yeen fa duddu jeex ma hindo la fa mom ma hindakum yan fatu ma hind lay bax lolou yalla ko xal bopom mune teranga ji ma yor dafa bari ndax ki may teral dudul jeexal te du son du tay te du bayyi du yoxal kon afidu ne dana gawe tankum neel li secours jeum san neena nak dina doxé nak tankum neen ngir won ni yalla li ma defal ko gis na ko diko sant rek ni xisi day da tour rek di jox do ngay ni jang
muni halamtani tahlima halamil quyub tahartani mimma yuwaddi li uyub madatli min kabila hisabi ma hada kulli ila hisabi da kay mu ngi lay leral beuy bi rek ni la halamtani xamal ngama tahlima halamil quyub kem xamalu aji xam kumba ni yalla xamal na ma kumba la yahlamul khayba illa allah ni alquran ko wax waye genn len ma fofu man bokuma fofu yalla ni kenn ko mu ngi kumba kudul yalla ni man yalla xamal na ma kumba betay wa ko seigne touba ngi wonit mag muñu geureum da ngay gis seigne touba wonit teyego seigne blaat mi day wonit teyego ay fan mu far faatu fa da fa mu teyego waro galay sam xam nañ la def beuri muy ni ko geureum teyego koko du lu wax way xamal nañ ko mbir ma da feri bi tax gis na bu mu bind ci ben article ni kep kuma jur bo beugé bo bañé wërse melni taw ci yow ni kep kuñ may askanal ci njurel bu la nexé bu la naqari nit ñi melni yamb ci yow ni kep kuñ askanal ci man neena bala dana am nga xam ko ñeen fukki guddu lo ci ñaan yalla mu til la neena kepp ko xé dañ ko askanal ci man muy dom bu roogina xorat mu jabal aljana yaatal nako boole ji ku sukk jembalo kuma bëgg sax mo serigne bi gis la ko mu ko bëgg mu ne kon madat sa talal nga li ñeel ma ma lo xamni qada wa madna kulliya sama lepp min ka jogi ci yow bila hisab tek rek la nekku ci ila hisab jëm ci kell gu amul bu mu yëm ne sama lepp yalla wa mat nako jox na ma ndigal lu jogi ci mom ma am ndigal lo xay da wa mat sama lepp jébalaat ko yàlla te daalu ñi rek la lu ca nekk loolu lépp maa koy wisdil sama bopp te wax naa leen ko bëgg de man leen sëriñ bi gis naa bu mu bind ni ni sëriñ bi matub sëriñ bu ne jàkk sam njàpp xam ñaati bàkkaar nga jëf ndax ay lënd rey doon jëy féeñ waaw mu ne aataytanii dikral hakima saaliba li yahudaaw li hudaaya xaaliba aataytanii dikke nga ma dikral hakima alquran bi ñu xeeñ saliba ngay aji rek li ñeñ ma hudaw jubam nga xaliba ngonatal ma hidaya samay non li ñeñ ma li yalla rek li ma jubut alquran jox mako notal na yit samay non le lolu melnu man mako ñu nak say non te xexu rek mudum alquran jox la di doon ñuko nuwo ci ne lolu mako muy allam tani bari halama ni min lawhi wal khalami man sanu ni hanni saqa wal khalami halama ni xamal na ma xam xam bo xay ni min lawhi mu nga joge ci allu bu je wal khalami ak khalima ko fay bind xam xam bi ci allahul mahfuz la joge ak khalima ko koy bind nim ñe ko ko xamal mani man bur bi nga xamni saanu ni ñewal na ma tani saqa walif ak taxedi wal alami ak mitit neena duma taxedi tay mitit duma laal tay ak ëlëk loolu yalla moma ko defal mu nga xamni moy rabbul arbab bi bur yi mu la kon nak akhfal yassir al masun allah hubbal wa la ilaha illallah kon nak akhfa akfa mom akfa leleng mu dik di firi feñal na akfa leleng mu dik di firi neub na akfa leleng mu dik di firi feyna dina ko di binde nonu waye akfa itam jitey feñal na la ndax sir radio te kono sir woné nako masuna dolli nako leral akfa feñal na fang mom yalla li ñeel ma man serigne touba siral masuna manam secret baña ñongal akfa feñal na allah yalla li ñeel ma siral masun secret baña ñongal secret ba nga xay ku ko xam ku la neex du lak ni yalla won na mako xamal nako def ka secret bi kay leer na nak gis nga ko kamalul mi'ati kay te yeb jubo na nit te ku ko xam do lak kamalul mi'ati te fi na jini bako yalla sonale da ko ni bo ma tur ba leete rek ma feyel pour yu xay ko xam do lak sa fa wara gem fi na jini ma xay lolu yalla bo demé ci kul yo di ko gis kon yotul jini yalla diko muniko yalla service yi bari na boma sonale di man jiri dina far keuruk so ndax tour bi nga xay moy kamalul mi adina ko wax ñep ñu xam ko kenn du la te ko xam do la yalla niko kon nañu xarito rek ma di di do yow te bañ la sonale kon xam nga ni rewa yalla di geuma yalla bu ko kenn du bu ne bokul ku melni man nga xay ci mbedd mi nga ne di waxu rek dembal mur do genn ci rek muni ak fa beñal li ñeel ma asir mut ma al marsona madi muñu ñongal allah yalla yalla feñal na mako ku ban ngir ko fel nak wala ilaha illallah te kenn yalla ko yalla ne fu ban ne da ko neex mu def ko kenn muñu ci dara yalla ne yaama ci gënal secret bango kon arani arrahman sirra dunya ya ba asayal khalq duna sunya ya man jahalatul khayra mun man jahalal khayra makana sirri juila umruhu ajal birri ndax firaru salikin min al huyubi awla bihi min talabil quyubi non non la ko defé motax mu defé ko ni arani yow wonna ma rahmanu yalla sirra dunya secret aduna ya ba dina bañ al khalqu bindé fi asaya sama lor doona sun ya wala sedde
les bindé fi duñu nungul may lor man serigne touba ndax yalla mi len bind moko nungul mune nak liko waral mune man jahalal khayra makana sirri duila umruhu ajla birri man jahala ku def al khayra aw yu makana sirri barabu khay neena kep ko xayne fu bon warana nek fessal nga ko del ak lu bax juhi lañu def umruhu du ndem nga ajla birri muy gën jamaagi tok gën jamaagi bax neena ko fekk ni fep fu bon warana nek dang ko fessal del ak yi bax bax neena ko kay dañuy def dundam ko muy dundu gërema ne sama bon amumako benn bon fu bon waral ne dafa def lu bax ba fess del motax nak ñu def sama dund gi muy ajal la birri serin bi ni siraru salikin manam dogu aji soobu ñinal huyo bi ci ay ayib awla mo gëna yi bi ci mom min talabil huyo bi sakku kumpa neena bu la ci istikhar fek bo baye bakkar yalla won la li ngay xet neena fi xel ba yekul sa loxo ni lolu ba bakkar rek lu am ëlëk yalla xamal ko muri manu kumpa waye neena li istikhar wër du bay bëgg de bu mu la ci fek siraru salikin taw kuy soobu ñu ne yu bi ci ayib awla mo gëna yi bi mom ci mom min talabil khuyub ci xam kumpa yalla gi te nga ni waxa mu ni jema xam kumpa yalla gi amna lu la gëna war bayil sere yalla mom mom kumpa mu murid la kumpa nga gis ko ne lu dañ ñoo murid kumpa tek ci ba taram ko ndax limu téré la lu ci dara yaqulu li ma khaba han kulli ahad man kala li bi qul huwallahu ahad tahar li law min alhuyub wa min li yajudu bil khuyub lepp limay akfal yeral ma sa la lay leral mun la yaqulu dina wa mat li ñeel ma ma lo xene xaba faduna am kulli ahad walif kep kenn nak kullu ahadin kep kenn ki ñu tuddé mbindeef yalla won na ma lu mu won ñu ne ko ko def muni man kana li bi qul huwa allah ahad ya xay jox na sek ne qul huwa allah ahad bi qul huwa allah ahad ku ne xamna ni saru tawhid la qul huwa allah ahad ku ne xamna ni secret bi ci nek moy dundu bi rawani qul huwa allah ahad ku ne xamna ni secret bi ci nek moy enu ngoutum isa ja mo tag yonent bi ni ko sa liggey matna mune secret bobu la mi fi ci tuba ngari matey xamal nañ moko mune taharani labal nama law yalla minal huyub ji ayib wayjur dina tabe bin khuyub ci kumpa ya ni hu joge ci mom li jëm ci man ni kumpa yalla mako xamal yalla mi non kenn du ko xam ne moma ni kay ma xamal lako lolou genn mu lu ci da waaw wamin lu yajudu bil khuyub yaquduni suhud wal hiyan bima bihi yajuduni dayan yaquduni dina ma wamat suhud seeda ga wal hiyan ak janoga bima ke la nga xamni yajudu na tabe li ñeel ma dayanu fayakon bi ci lolo serigne touba ne li may añale euleuk ak li ñi añale yima top euleuk duma umbu mi ngi ma tek sama beut ni li tax ma ñu ne ci liggey na dongay waaw neena ma ngi tek sama beut de yaquduni suhud wal hiyan bima bihi yajudu li dayanu lima yalla fayé te ëlëk ak limay fayé ñëwé ligéel ëlëk né ma ngi ci tek sama bëtt motax ma ñëwé ligéel pour ëlëk ni may war taxul may ligéel dama xam limay añal ñëw waxan na fenen ni inni bi matni ayan tu rek yi xatan wonu iman bi nay muni inni naka man serigne touba bi matni ci tag bi may tag sayyidna muhammad ayan tu rek yi janona ak sama tono jima ci am xatan ci lu dok né rek tek na ci sama bëtt ci lu dok wonu ci ak sama ëppulé mal bi nay andako jokk né jokk dima jokk dama taxaw ak ëppulé gi may